du kàdduy ku maandu diw dafa nay ndax bu ñu nee diw dafa nay la mu moomal boppam rek a tax ñuy wax nay te ñi la koy wax lii may bëgg a wax rek a tax ñuy tudd sag nay da ngay am lu bari ñu bëgg nga am lu tuuti mbaa nga am lu tuuti ñu bëgg mu jeex tàkk mbaa nga leen di jox mbaa la nga leen doon jox nga yokk ko wala ñu tudd sag nay mbaa ngay liggéey ni mbaam di yàq ni golo ñu ne waaw moom du ab nay te ñaare ñi la koy wax ñëpp xalaatuñu ñoom lu ñu la may xanaa kay yow loo leen may mbaa ñu tudd sag nay te ñaare ñi féete woo laaj rek ñooy xam ku nay te ni ngay laajee ba xam ku nay bu ñu la ko doon laajee léegi nga doon ku nay te ñaare ñi féete woo joxe xamuñu ku nay jigéen ju ko wax sa borom kër wax nga ko loo mënta lay ndax man ngaa jaawale ku amul ak ku nay ku ko wax sa àndandoo bu mu mënti doon tuumaal nga ko te jam nga ko ndax koo xamul biiram waroo ko seedeel nay waay ku nay boppam ndax du lekk lu neex te du sol lu bees waruwaayam sax day doon bu yeex ndax nay feebar la dégg naa ab nay feebaroon na woo bokk ya ne kaay leen ma lebal leen ngeen faj ma ndax nay ab nay dina denc ñam ba du ca ñam ndax nay ab nay du bari sutura ndax day denc di leb xiif du lekk gis lu baax lu mu bëgg am njëg te du ca jot ndax nay ab nay dina war a joxe lu bari am lu bari joxe lu tuuti ndax nay jaasi ju kenn dul jiitu ci mbaram nag moo tey. ay nay waay di yàlla ñu ci yàlla musal. nay mi nay ba feebar woo ay mbokkam ne kaay ma lebal leen ngeen faj ma. ndax nay. loolu de kenn mosu koo gis. ay nay waay ab nay du bari sutura ndax day denc di leb. denc di leb. xiif du lekk. njëriñ loo fekke waay. njëriñ loo fekke. mel ni ka faatu woon. ñu ñëw xaw ma ñu def ca payaas ba dajji ko ndekati lépp lu mos am ca la ko ñawaale. waaye loolu baaxul waay. loolu baaxul. waaw ab nay dina war a joxe lu bëri. am lu bëri joxe lu tuuti ndax nay. waaye Ibrahima kii doy na waar. kii de moom xanaa moom ku ko may soxna yaa tooñ sa bopp. waaw loolu la ñu wax nag maanaam fa mu mujjee lañ ne nay moom am na. mais noonu lay mel. nay ngot de bu dee jigéen joo xamee ne. maanaam moom tabewut xanaa daa ngot. dafa ngot waaw. loolu ngot di def lu tudd. lii du ma ci wax lu ba damay jël baatu wolof rek. di wax ne nay mu ngi noonu. ku ci gis boppam na soppi ay jikkoom. ku ko nekkul bu mu ko nekk ndax lii Ibrahima tudd cib nay. baaxul. waaw nay moom dëkk ak moom du la yokk. nay yaakaar ne ànd ak moom lu tax nga bari le. nay la muy denc lekkaat la nga yor. nay daal baaxul. waaye tamit ca ndorteel ga wax nañ ñu koy tuumaal tamit dafa ñu am ñoo xam ne dañ leen koy tuumaal. te nayuñu diw dafa nay. laaj ko joxu la nga ne daa nay. waaw bëgg koo nax bëgg a lekk xaalisam daa nay. xale bu jigéen buy bëggante ak waayam. bëgg koo raasaatu ba mu daa nay. ki ngay laaj mu lay jeex saa su ne. nga laaj ko joxu la nga ne daa nay. xanaa soxna si moom doon da ngaa nay. déedéet moom mi ngay dundal. déedéet soxna moom du la wax loolu. waaw baatu olof fii ne nga la mu moomal boppam rek ka tax ñuy wax nay. rek mooy la. rek waaw ndax dafa ni ndax bu ñu nee diw dafa nay la mu moomal boppam rek ka tax ñuy wax nay. kon nit si moomalee boppam ay yëfam foofa waroo koo tuumaal nay. ndax la mu moomal boppam la. mbaa nga am lu tuuti. waaw ñu bëgg mu jeex. tàkk mooy. tàkk mooy maanaam mu ne da ngay am lu bari ñu bëgg nga am lu tuuti mbaa nga am lu tuuti ñu bëgg mu jeex tàkk mooy ba dootoo dese dara. xanaa nga joxe ba jeexal tàkk jeex na tàkk. jeex tàkk. daa mel ne ñu nit day léegi jeexal tàkk. waaw tuumaal nga ko. te jam nga ko. tuuma mooy lan. tuuma mooy dafa ni ku ko wax sa xarit bu mu mënti doon sa àndandoo bu mu mënti doon tuumaal nga ko te jam nga ko ndax koo xamul biiram waroo ko seedeel nay. fii nga wax ne gis lu baax bëgg ko. am njëg mooy. njëg mooy nga am njëg bi lu mën a jënd loola. waaw loolu moom mooy nay mooy maanaam ki gis lu baax bëgg ko am njëg te mënu koo jot ndax nay. mooy maanaam prix ba daal li mu ko mën a waxee njëg la. nee nañ dara seerul. ñàkk am. njëg rek moo fa nekk. lu ñu yokk rek boo amee. da ngay gis woto boo xamee ne. téeméeri million nit jënd ko. waaw léegi gis ko am soxna wala ku muy bëgg. daal koy jënd ak ceenu or. léegi gis koo xamee ne li ngay ñeeblu moom mën na koo def. ko def naa yàlla nañu yàlla may. njëg luñ mën a jëndee luñ mën a jëndee. waaw dafa mel ni fii ne nga jaasi ju kenn dul jiitu ci mbaram mooy. mbar mooy fi jaasi ji dugg maanaam lu mel ni néegam wala fu muy dugg. dafa mel ni kon lañu wul étui bi. waaw mooy dencukaay.
kon dafa mel nii ñu nit jeexal nañ tàkk looy tàggoo. waaw jeex na tàkk ñu ngi leen wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg kuy sénégalais foo mënta nekk yàlla na suñu borom defal jàmm segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm amiin yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba lu ñu yoroti mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jommi ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulilah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñoon ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la nu waxaaleel amin waay Malikia TV leeru Maodo ca kanam ñu dellu sant ak gërëm sëñ Makhtar Ndiaye amin dellu sant ñi nga xam ne ñoom la dénk li nga xam ne moo di kër gi ñu faat benn As Malick Diop waaye ak ñoom Pape Sy ak képp ku yëngu ci kër gi mbooleem ñuy yëngu ci wàllu xarale gi ñi nasti noo ci ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ñaandaloon jataay taalif nga xam ne ñoom ñooñu doon doot sunu takk ndeer ak bu yeggee ña koy xeel li ba lépp jaar ci yoon jataay taalif ñu dellu di leen sant ko Ibrahima ñu leen sant di la gërëm de ñaanal xéwal yu bëree bëri kon boog luñ juum ñu jéggalu ko lu ci rafet ñu sant ko suñu borom doon naa kon mën naa kon am maa kon yoraa kon nekkaa kon buur laawu mu sàng ñu ma la am sutura jàmm ak jàmm ba beneen yoon